mu jëme sëñ Muntaxa ay kàddu ci lay wu muy layyil oustaz Omar Sall. man nag duma avocat sëñ Muntaxa, am nay doom, am nay sët, am nay bokk yu jege ñaale, am nay taalibe yu ko mën a waxal. kon wax ji waxuma ngir moom, li may wax mooy ngir yàlla. sunu waxtaanu tey nag ak yéen mi ngi jëm ci jullit nan la war a mel, waaye mën nañ cee demaale ba ci nan la nit ku nekk ak ay bokkam, nekk ak ay dëkkandoom, dëkk ci biir société, kër walla ab dëkk walla am réew, nan la war a mel. bu ñuy wax jullit nag wax dëgg yàlla mooy li ñu concerné directement, waaye société bu ñu ca nekkee waratuñoo xool nit ki ban diine la am dëgg-dëgg, su fekkee ne dañuy xool nekkin wa nga xam ni moom la ñu war a nekkandoo ca biir ngir lépp jag. julli nag ak koor, joxe zakat ak yenn ci ay jëf yu baax, loolu lañuy xàmmee jullit. waaye dëgg-dëgg jullit moom am na leneen lu ñuy xaar ci moom lu ëpp loolu, ndax dafa war a nekk ci comportement am, ci jëfam ak i waxam ak i jëflanteem, duggam ak génnam ak i relation. moom jullit bi lu muy wax rekk war nay nekk dëgg, nekk ku dëggu. lu muy wax, lu muy defit war na doon jëf ju rafet, ju neex a nettali, ju neex a gis. melokaanam it war na mel melokaan woo xam ne wii ku ko gis mën a wax ci ne kii kat dëgg-dëgg jullit a ngi nii, ndax dafay yiw. boole kook nag sàllooyu ay jikko, maandu, teey, am sutura, am ngor, am teggin, ba nga xam ni yow soo ko fekkoon fii mu mel na alal ju ñuy sàmm ko dalay yomb lool, ndax day fekk jikkoom yooyu ñoo la ko yeewal ba mu dëgër. kon looloo tax ñuy wax ni war naa mën a nekk nag jikkoy keneen ku dul jullit. soo demee ci alquranul karim suratul baqara aaya 177 fa suñu borom di wax naan laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi ba aaya ba di jeex. melokaan yooyu la ñuy xaar ci jullit, mooy kon day indi wàlle yiw wi, indi njëkk gi, indi yar bi, indi teggin yi, indi sutura si. bokk yi, soo gisee ñuy wax ni jikko yooyu wërnees na ko gis ci jullit, mooy ñun alquran moo nu ko jàngal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. waaye est-ce que loolu ak nite dong waru koo mën a def ci nit ak nite? ndax am na ñoo xam ne mën na am benn aaya alquran mokkaluñu ko, waxuma la di ko dégg. am ñoo xam ne nag xadis kazalika dañuy dégg ñuy wax rek, waaye du ñu xam dëgg-dëggu sensu xadis ba, te ay jullit lañu. kon ñooñu est-ce que loola moo leen def aw yiw ak njëkk ak yar ak sutura? kon mën ngaa xam ni kon nite moo leen tax a comporté wu noonu ñuy comporté woo bala ñoo nekk ay jullit. maa ngi seetaan fan yi ginnaaw benn prank mooy ay kaf yooyu nga xam ne moom la ñuy faral def ci mbedd mi. benn tubaab moroom ma ne ko am photo ñu maag sama soxna, mu jox ko téléphone bi muy waaj a photo téléphone bi sonné, mu am numéro bu feeñ wala tur wu feeñ. tur wa nag tur wu mën a jur njombe la ca ndaw sa. waa ji daal di jël téléphone bi delloo waa ji. ndaw si ne ko loo gis ci téléphone bi? waa ji ne ko wax ko ne ko sama patron la, defe naa noonu la ko waxee. waa ji ne ko duma ko wax loolu, pour lan ma ko koy wax?
man kay su ma ko mënta wax lii dëgg damay téye sama jàmm. bu doon fii ci ñun am na ñoo xam ne xëy na daañu def na tubaab ba, waaye bari na ñoo xam ne ñoom danañ fa nekk di dugg ci lu seen yoon nekkul ngir nee na ñooy suturaal waa ji wala te loola lislaam jàngewul loolu. kon dëgg noonu la war a tëddee. kon jikko yooyu nag su ma koy wax daf may yóbbu ci kàddu yoo xam ne déggati naa Ahmed Cissé wax ko. mu nga ci bitim réew waroon a mal ndax bi mu fiy jóge ay xel a ko fi jële muy wut fu mu rawee ji. kon boo demee ba sori la ngay waroon a def mooy ñox sab geen fexe ba ay wii nga xam ne moom laa taal ma jéem koo fay, woo ña nga xam ne ñoom laa ko séqaloon jéem a jéggalu, wala boog ma def ay pexe yoo xam ne yii dana seral mbir mi. waaye bés boo xëyee suba di jollu nit ñi di leen yónnee ay kàddu yoo xam ne yii day yokk joote, loolu yaakaar naa ne ku nite sax doo ko def. ma dégg ko ci benn vidéo bu ma mbokk yónnee. mbokk ma nag la mu wax mooy li mu wax dëgg la, ma ree tontu ko. loolu moo tax sax ma ne naa ci addu kàddu yii ndax loolu mën naa jaxase xelum keneen. mu jëmee sëñ Muntaxa ay kàddu ci lay wu muy layyil oustaz Omar Sall. man nag duma avocat sëñ Muntaxa, am nay doom, am nay sët, am nay bokk yu jege ñaale, am nay taalibe yu ko mën a waxal. kon wax ji waxuma ngir moom, li may wax mooy ngir yàlla. lii may wax it defal naa ko ñeneen. ku xool sama vidéo gis nañu ma taxawal ñeneen ci lu mel noonu, ay tuuma wala ay kàddu yu ñaaw, ndax man sama bopp laa gis ca loola. réewane nag weesuwul di tudd koo xam ne ki yoonam nekkul ci mbir. ndax sëñ Muntaxa coowal Omar Sall doonu ca dara. kon day indiwaat rek réewande ak ñàkk jom gi nga xam ni moo nekk ci jëmm jooju. li mu wax mooy sëñ Muntaxa bu ko Omar Sall porté woon plainte, loolu tooñ gënu koo metti, ndax nag yoonam nekku ci ba nga ko ci tudd naan bu ko porté woon plainte. loolu nag luy mu xaal la, maanaam lu jomb lay doon, ndax yaakaar naa ne sëñ Muntaxa gëmuma ne dina seq ci jamono yi ak nit directement luy tax ñu koy porter plainte. gëmuma ko. mu jublu ko ci rek def ko wax ko seq koog nit ba koo ko war a jóg di ko porter plainte. te Omar Sall ay la yëwan ku mu neex ak ku mu neexul. képp ku waxal yàlla te sa tëraayu bàmmeel tax ngay wax, xam ni mës naa waxee nu dul noonu ba tay donte la muy wax dëgg la, wax ja moo dul waxiin wa moo dul jaar yoon. loolu nag jëkkuma koo wax tey, man jëkkuma koo wax tey, ndax dafa am nag loo xam ni moom la suñu boroom jàngal ki nga xam ni moom la yónni woon ci ñun, ne ko boo demee di wax ak jaam ñi waxal ak ñoom nii. te moom Omar yónniwuñu ko ci jaam ñi. bu dikkee di wax ak nit ñi daf leen a war a joxub cër bi mooy lan? mooy ni mu ko waxee keroog. su ko defee woon noonu xam ni dafa am ay mbokk, ami jege ñaale, ñàkkul sax ay soppe yoo xam ni ñoom lislaam rekk a tax ñu bëgg la, te nag ñoom ñu bokk ca loola ngay xas ak a sikka. kon wolof yi dañu wax ne xaj lu mu màtt wër caa bàyyi ceen nga ca baatam. kon xorma ji nga xam ni moom ngay am ca loola, jàngaleel woneel ne mën naa bañ a bokk ci dëgg wala bokk ci yoon wala bokk ci sunna, waaye nga rafetal ko. loolu moom la lislaam jàngale, alquran wax ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko. kon kooku soo koy méngaleeg sëñ Muntaxa bay wax ay porter plainte, mooy réew nga, xamati nga, ñàkk ngaa tegu ciw yoon. man
su yàlla dogaloon wala iyaasu billah ma gént gis iblis mu ne ma nangam ma gis ne loola mu wax dëgg la su ma yeewoo la may jëkk a def mooy weddi loolee muy dëgg donte dëgg la iblis foofu laa toll ak moom foofu it laa toll ak Ahmed Cissé lu muy wax ak lu mu mën a doon amuma ci soxla bu waxoon dëggit duma ko gëm parce que xam naa ne jubluwu ca lu baax ci biir vidéo boobu dégg ngeen ko muy nee day defar muy jël ay saaga kàddu yu ñaaw di ko askanale ñoo xam ni su ca amee ñu mel noonu it am na ca ñu melul noona loolu du yiw du njekk bay àgg ba ci di wax yonent bi fóon na jabaram kon ku ñu ne fóon nga sa jabar muy ba tey ak réer gàtt xam-xam ñàkk yar moom man dong la tane ci àlloo man rek waxatuma laak nag ab yar ak teggin moom amu ko musu koo amit amul kàddu gu mu mës a ubbi rek te nit ñi yóbbu ñu seen loxo gémmiñ amaa nag yonent bi di fóonante moom mooy uswatun xasana moom la yàlla wax ne mooy suñu royukaay dëggi royukaay kon kooku wax ne fóon na jabaram ci la ñuy jànge ñun lan mooy fóon suñu jabar ak lan moo tax ñu war a fóon suñu jabar ci moom la ñuy jànge lépp lu nekk ci suñu ak dund kon kooku dara mu lu ñoo ump kon tudd ga ñuy tudd loolu ak leneen lu ni mel ci jëmmam loola nekkatul kàddu yu yiwadi nekkatul kàddu yu jekkati waaye xamal ñu ñun jullit ñi lan la ñu war a def looloo tax mu jàngal ñu bu ñuy dugg ci wanag nan la ñuy duggee ci wanag bu ñu nekkee suñu soxna nan la ñu war a nekkee moom bu ñu nekkee suñu njaboot nan la ñu war a nekkee suñuy dëkkandoo nan booy tukki kon loolu ku ko comparé ak toog di nettali loo xam ne lii mag def na ko danga koy seet ci bu ñu ko waxoon sa bàyyi bopp sa xarit bii nga xam ni moom ngay àndal rek boo ko fekkoon ca pénc ma mu toog ne ko seen kër de laa jóge fekk naa sa papa ma nga toog ci kaw lal ba di fóon sa yaay na la leer ne yow xam nga ay woo xam ne wi kenn xamul fu muy yem te la nga wax mooy dëgg gis nga ko waaye loolu du lu ñuy tudd ci suñu làmmiñ ñun suñu culture typiquement africaine sénégalaise ci yiwuk l'islam kenn du ko wax nit ki nag day àgg ci alkande foo xam ne fii wala iyaasu billah day ànd ak an nafsul ammaara bisu mooy bakkan boo xam ne lu bon lu lay digal ngay wax lu bon lu lay digal ngay def lu bon lu lay jañtal subaak ngoon saa yoo rëccalee bay wax lu baax doo ca jublu lu baax booy def lu baax doo ca jublu lu baax boobu niveau nag ku fa toll desul di sa yaakaar li ñuy wax mooy saa yoo ubbee sa gémmiñ doonte dëgg lay doon dañu naan kalimatul xaq urida biha al batil mooy kàddu yoo xam ne yi mën naa nekk dëgg waaye boroom jublu ca dëgg jublu ca defar jublu ca lu baax waaye lu bon la ca jublu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu